salaamaaleykum gars yi Cheikh naa leen bëgg naa leen très chère communauté gars yi di leen ñaanal jàmm di sàkku seen ngeen ñaanal ñu jàmm di masawu la population sénégalaise di masawu askanu Sénégal mais aussi di masawu télé bi nga xamante ni ñëpp jàpp nañ ne mooy la télé du peuple la voix des sans voix muy télé bii di Walfadjri te ñaan yàlla ñu gaaw leen a delloo li nga xamante ni mooy seen licence ndax Walfadjri ak lu mu demee seen liggéey la ñuy def. Il y a presque ou plus de 200 personnes yoo xamante ni ñu ngi liggéey ci groupe bi de 200 personnes yooyu noonu ci Walfadjri ñaan yaakaar ngir dundal seen i njaboot kon ngir yàlla wax suñu ñu ngi leen di ñaan ñu gaaw delloo li nga xamante ni mooy licence télé bi ndax ñi fa nekk mën a continuer seen liggéey. gars yi réew mi tàng na jër démb kenn xalaatul woon ni que Sénégal at yi ñu mujj yi nii liñ fay nemmeeku ci li nga xamante ni mooy violence yoo xamante ni dafay am ay mort violence yoo xamante ni en terme de dégâts matériels dafay bëri kenn xalaatuñu woon Sénégal dinañu yegg ci dëkk bi nu mel lépp nag lu ko waral mooy politique li ko waral mooy report élection li ko waral mooy dem nañ ba si cëppaandaw ko waa Benno Bokk Yaakaar dafa neexul a wax nag mais dem nañ ba xam ne seen mbër mi kat mënul gagner élection sondage yi génn yëpp ñu dañuy déglu plateau yi dañuy seetaan télé yi dañuy seetaan émission yi mais sondage yi ñuy dégg di wax ñëpp il donne favorable ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye Diomaye coalition Diomaye président sondage yëpp moom la ñu jox la plupart des sondages moom la ñu jox victoire kon bu ngeen demee ba si coppaandaw bi xam ne yéen seen candidat bi kat amaana ngeen ko waaye bu demee ci lamb ji dañ koy daan ngeen ut prétexte pour reporter élection yi je pense bien que du loo xamante ni du yoon parce que manifestation yi ñi ciy gaañu suñuy frère lañ suñuy jarbaat lañ seeni frère lañ seeni jarbaat lañ politique jaru ko li ci perte ci en terme de dégâts matériels ay nit lañ yoo xamante ni c'est des Sénégalais comme man comme yow mi may seetaan c'est des Sénégalais comme ces politiciens ak seen yële ci biir dëkk bi di exercer li nga xamante ne ni mooy seen activité di si jëriñu mën a yóbbu seen i kër mën see dundal seen i njaboot. xoolal li yàqu démb en terme de dégâts su ñoo xamante ne ndeysaan ay baadoolo lañ comme man ñenn ñi fu ñu jaar ba taxawal seen i as tuut boo xamante ni si la ñu yaakaar du ci suturlu buñ la waxoon fu ñu jaar ak métit biñ ci daj ba teg la ñu teg ba am la ñu am ba teg seen i entreprise da ngay ne déedéet ñu yàqal leen ko nii ndax lan ay mbirum politique la ku nekk ak fi nga fan mais nañu respecter li nga xamante ni mooy la loi du jeu nañu respecter li nga xamante ni moom la charte ndey réew mi nu nga xamante sax di constitution bi wax sama kaay lu ñu déglu lii ñu dem te ñëw. Je vais vous dire de la façon la plus solennelle que moi, Macky Sall, je refuserai que le pouvoir use de subterfuge pour pouvoir reculer les élections. Je ne l'accepterai pas et je mettrai tout en œuvre pour faire face à cette imposture. Nous ne pouvons pas accepter, sous quelque prétexte que ce soit, que les élections de 2012 soient reportées. Je l'ai dit d'ailleurs il y a plusieurs semaines, plusieurs mois. Nous ne donnerons pas une... Pourtant, c'est bien le président Macky Sall qui parle. Nous ne reporter l'élection. Il n'est pas question de reporter l'élection. Tay bobu le Macky Sall tay mom mo reporter li nga xamanteni moy élection présidentielle wala mom mo pousse li nga xamanteni moy élection présidentielle. Lu kenn musulul xaar ci Macky Sall. Lu kenn musulul xaar ci Macky Sall. Li yëpp lu ko sabab am na ay candidats yu jàll am na ay candidats yu jàllul candidats yi nga xamante ne jàllul kenn ci di Karim Wade ñu porte ko plainte wala ñu dénoncé ko parce que lan dafa am double nationalité man dama jàpp ne sax Karim Wade wax dëgg yàlla Karim Wade ñun Sénégalais ñun Karim Wade daf ñu jàpp lu tax parce que Karim Wade depuis 2019 wala avant 2019 bu fekkante ne ni wala depuis que Baye ji mi ngi ci mi ngi doonoon président muy Abdoulaye Wade bu fekkante ne Karim Wade amoon na dëgg ay ambition politique amoon na dëgg Pastefu ak yéene ak yittewu liggéeyal Sénégal pour man mbirum nationalité bi réglé na ko bu yàgg mbirum double nationalité bi pour man réglé woon na ko bu yàgg
waaye du ñu toog ba li nga xamante ni conseil constitutionnel publier na liste yi ñi nga xamante ni ñoo war a dem joŋante Karim Wade il a été éliminé ñu ñëw naan non amoon na intention dindi sa nationalité française wala leneen rek moo xam ni ñu ko mën a expliquer waree ba pour man loolu yàpp Sénégalais yi parce que Karim Wade Sénégal bu ko jaxaloon dëgg renoncé na bu yàgg à sa candidature parce que moom xam na les règles du jeu waa PDS aussi xam nañ li nga xamante ni mooy les règles du jeu pour man bu ko jaxaloon dëgg renoncé na li nga xamante ni mooy sa candidature du ñu yegg sax si ay Thierno Alassane Sall di ko dénoncer wala di ko porter plainte ba après ñu naan non te ñuy daa am ay juges yu ñu corrompre daa am ay membres conseil constitutionnel yu ñu corrompre ak waree yu demee mais bu ko teeloon a def du ñu yegg si fii nii yëpp booy ñu am ñu si ut ay prox ndoll pour jëm renoncer li nga xamante ni mooy élection yi pour man sa réew bu la ko jaxalee dëgg sacrifice yi nga xamante ni président Ousmane Sonko mu ngi koy def yeneen candidats yi ñu ngi koy def pour man sacrifice boobu noonu daf la koy jaral nga def ko mais nga dem toog fi nga toog di dund sa dund nekk dans le luxe kenn xamul ndax yow dañ laa déporté kenn xamul ndax yow dañ laa exilé kenn xamul ndax nga naan yow te nga am ay ambition pour juute Sénégal alors que on a kenn gisul benn sacrifice boo xamante ni yow def nga ko pour sax au moins nit ñi ñu xam ne tax yow yaa ngi rente yaa ngi jaayante pour li nga xamante ni mooy say ambition politique pour li nga xamante ni mooy sa ambition jiite réew mi de grâce politique jarul yenn yi Sénégal on a tant souffert Sénégal nekkoon dëkk boo xamante ni en terme de démocratie waxuma la Afrique mi adduna bi ñëpp ñu si doon ñëpp ñu si ñëwee en terme de stabilité ñëpp ñu ci ñii en terme de bonne gouvernance ñëpp ñu ci nii ak leneen ak yeneen yoo xamante ni ñun royukaay lañ ci woon aux yeux du monde entier boobu la Sénégal tey moom la kenn xàmmeetul daan naa ko wax ma ni li xew Sénégal léegi si suñu yeneen dëkkandoo yi lañ ko daan gis Sénégal dem di intervenir di wax ak ñoom pour revenir leen à la raison tey boobu la Sénégal moom la daanaka adduna bi wala Afrique di reetaan mais boo ngembee sa mbër mu leer na ni kii mënul daan prends tes responsabilités Amadou Ba bi ko waa benn bokk yaakaar bi ñu joxe Macky Sall seen kàddu ne ko koo ñu sampal kooku la ñuy topp Macky Sall tànn Amadou Ba mais assumé Amadou Ba bu ko leeroon ni j'en suis sûr et certain ni que bu leen leeroon ni bu demee élection dafay gagné li nga xamante ni mooy présidentielle du ñu yegg si fii yëpp kon mbirum Karim Wade bii nii teg nañ ko de côté bu yàgg parce que xam nañu seen candidat va gagner les élections moo tax débat boo suivre ñëpp boobu la prétention la ñu am ñëpp boobu la pox ndoll bu Karim Wade bi la ñu profité pour pousse élection yi ñenn ñi sax da ngay toog ci déglu ci débat télévisé yi ñu naan est-ce que sax du complot entre waa PDS ak waa Benno Bokk Yaakaar moo tax ma ni libéraux yi entre ñoom la rek pendant combien d'années libéraux yi ñu parti socialiste il a fait presque 40 ans xaw ma 40 ans de pouvoir libéraux yi presque 20 ans de pouvoir wala plus de 20 ans de pouvoir en commençant par mettre président Abdoulaye Wade ba wàcc ci ki nga xamante ni mooy président Macky Sall léegi ñoom ba léegi doyluguñu ñeneen warul ñëw ñeneen c'est-à-dire que politique Sénégal muy politique boo xamante ni benn clan wala benn groupe jàpp nañ ni ñoom rek ñoo war a jiite wala ñoom rek ñu ëpp xam-xam ñenn wala ñoom rek ñoom ñoo apte pour nekk président wala seen clan rek la président ki war a jiite dëkk bi war a génn man waxuma dégâts matériels mais en terme de pertes humaines ñaata moor la ñu dégg démb 2 moo xaw ma bakkal doomu aadama lu mu fooree ñu perte ñi si ñàkk seen i bërëb liggéeykaay boo xoolee démb ci manifestation bi lañ ci yàq ci ay bërëb liggéeykaay mais c'est énorme ñoo xamante ni ci loolu la ñu yaakaaroon ak dëkk bi ni mu mel ak dëkk bi ni mu taree ci loolu la ñu yaakaaroon pour mën a yor seen foyer mën a yor seen kër mën a yor seen njaboot ndax lan pousse ay élection ci loo xamante ni ñun jànguñu droit duñu ay juriste duñu ay homme de loi mais débat yi sur 5 débats buñ ci invité 5 juristes wala 5 hommes de loi wala 5 personnes yoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci mbirum yoon mbirum élection wax yu ñu mel ak lu ko takk koo ci wax dalay naan processus électoral bi dafa war a continuer mais xanaa kay ñoom ñëpp duñu waxandoo loo xamante ni safaan la koo ci wax mu ne la lii warul woon mën a tax ñu reporter élection yi wala ñu pousse élection yi ku ngemb sa mbër bu demee ci làmb ji bu la leer ni kii dañ koy daan sax assumer te nga jël ses responsabilités Sénégal bu stable lañu soxla Sénégal de paix la ñu soxla Sénégal boo xamante ni en terme de démocratie référence la woon en terme de stabilité référence la woon en terme de politique référence la woon ngir yàlla de grâce delloo leen ñu boobu Sénégal ndax boobu Sénégal la ñu soxla yàlla na jàmm yàgg.